su ko defee noona laay duggee Tiwaawoon gërëm sëriñ Moustapha Sy waaw di njiitul murtasidin wala murtasidaat su temps bi bari woon it waroon naa ci taxawaay bu yàgg ndax moom bi ma biñ ma jàppee moo njëkk a génn waaw laata Touba di jóg sax moo njëkk a jóg taxaw défendre ma publiquement te loolu rek mën na maa wax ne bu fa yemoon doy na sëkk waaye noonu la taxawee ci sama kër ci boppam dafa yónnee alal joo xam ne mën naa yor kër ga masha Allah ba ma génn ma dem Tiwaawoon mu dalal ma dalal goo xam ne wax dëgg yàllaat kawe na sama njort ba may fa jógee itam mu yëkkati mbubb jox ma xam naa bii di ñëw insha allah moom laa bëgg a sol yëkkati alal joo xam ne ba mu ma ko joxee Tiwaawoon Thiès ba Dakar damay may bi yu bees waaw koo ma dajeel boo ne yow prison nga jógee nooy xaalis ma ne la déet sëñ Moustapha laa jógee di jógee wu ma prison waaw loolu nag maa ngi ko ciy sant di gërëm bépp képp ku adhéré woo rek ci daayira Moustarchidine wala Moustarchidaty wala ngay taalibe ci sëriñ Moustapha di nuyu capitaine ma nga xam ne moom mooy sama sëriñ parce que sëñ bi nee naa ko yow doo sama sëriñ waaye man capitaine mooy sama sëriñ waaw mu réew ba sonn ma ne ko man daal yow man capitaine taalibe capitaine la waaw léegi nag kon maa ngi koy gërëm di nuyu ñëpp ñi nga xam ne rek ñoo ko wër yorul may tudd tur moom ñoom boo ma tuddee sëriñ bi rek yóbbaale naa leen yóbbu nga ñëpp macha yow mi seetaan seen bi sa abonné go dañ lay ñaan nga abonné wu ngir nga abonné wu yomb na da ngay bës sa abonné bi bës kolos bi lépp yomb bu boobaa dara dootu la raw ci vidéo yi nga xam ni moo fi bàyyi ko